sëñ Saliou doon wis waa seen karo xaw ma daan na ci chantier déet yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf daas fanaanal yeeg dank fanaanal yi tàmbali na lépp rek ngir waajal présidentielle yi 2019 yi yëral xët mu njëkk l'Observateur président Macky Sall ak i kàddoom Idrissa Seck ak i kàddoom lii la yéenekaay bi xëyee ci am ndaje mu dajale woon jigéen ñi yëngu ci wàllu napp gi ngir doon leen baaxee financement moom njiit réew mi fa la waxee ne opposition bi mu gis ci réew mi yëngaluñu ko jaaxaluñu ko ay bojo lañu ci gàttal moom président Macky Sall du opposition bi ci réew mi ñoo ko mën a tere nelaw ndax li mu leen rawee dafa bari la yéenekaay xëy feelu l'Observateur indil ñu moom it ci xëtamu njëkk kàddoo kanamu président Macky Sall mu naan ñu fa ñiy balballu ci géopolitique bi jaaxaluñu ko ku ci roofoo ak man da ngay yegg suuf Vox Populi nañu président Macky Sall ma ngay dalal xelu militant yi nee na leen bu leen tiit bu leen ragal ne fii ci Sénégal domaine bu fi waay jël liggéey nañu fi lu rëy liggéey nañu fi lu am solo loolee sax a tax gars yi mel nañu jëfur fu nañu toog fa di wax ak a kebetu l'Observateur nañu waaye kii di Idrissa Seck bàyyi lu ko dara moom Macky Sall ci waxtaan wu gàtt yu mu séq ak waa l'Observateur moom njiital parti réew mi nee nañu fa présidentielle 2019 yi Macky Sall bu yeggee deuxième tour mbër la ne li ma gis ak li ma dégg yépp ci fi ma jot a jaar ci réew mi ñi ma dajal li leen met seenu naqar ak seenu njàmbat bu ñu ko wanee ci mbañ gàcce yi maanaam ci urne yi ci présidentielle yi 2019 yi Macky Sall ci premier tour ba lay follee ko Le Quotidien nañu Idrissa Seck teg na formule bu bees nee na ku jëkk politique gi nañu góorgóorlu ba bañ a tàbbi ci piège bu candidature unique Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ci anki dinekaay lu jëm ci xool ku teg tànk ci opposition bi maanaam mbiri leadership Sonko ak Seck ñoo nga ca yoon wa nii la ko journal bi bindee njiital parti réew mi di Idrissa Seck temps bi mu perte lay seet nu mu ko daboo borom Pastef di Ousmane Sonko Pastef soobu ci géopolitique bi ba saf ca sàpp sociologue bii di Jibi Jaxate ne waa anki dina kay ñoom ñaar dañuy ñaar ñoo xam ne ñoo ngi indi ay canaatu maanaam innovation ci politique beeg niñ koy doxalee ci Sénégal ak fichier électoral bi ñu fiy coow Soleil national xëy nañu ci wax lu dalum xel bil yéenekaay bi ñeenti auditeur international yi ñu fi indi woon ngir ñu auditer fichier électoral bi ba ñu noppee ca lañ doon def la ñu wax dal nam xel ndax nee nañu fichier bi bu dee am na ay rëq-rëq yu néew la fichier électoral bi fiable na ci 98% lu jëm ci yàqu 100% journal Les Échos nee nañu moo di assemblée nationale ne démb ba ñuy daje ngir tànn député yi war a teewal Sénégal ca parlement CEDEAO assemblée nationale ba daa demoon ba mel ne xulóob robina mbedd député Cheikh Mbacké Bara Dolly dem na ba naan fa Moustapha Niasse njiital assemblée nationale yow président bu dëng nga beneenub député di Pape Seydou Dianko bokk ci majorité bi ne député Bara Dolly toog fii di wax ak di sàllaw la ko ñàkk respect kilifa gutul ne Moustapha Niasse yomb na waaye bu ñu weetoon muqe doo ko wax Moustapha Niasse mi moom wax ji ne leen bu leen réere mbir ne ku mën a xeex laa te it xiro ngaayo bi ngeen bëgg ku ko man la li ma dul def kay mooy di ko defee fii foofee ci assemblée nationale Les Échos nañu la fa xewoon démb moo di ay saaganteeg wax ju ñaaw ak ki ëffalante la am ci ministère enseignement supérieur di ministère bu ministre Mary Teuw Niane source a nee nañu ma ngay bëgg a taal ministère ba ndax ministre enseignement supérieur di Mary Teuw Niane moo jël jarbaatam lenqem bu ñu naan Cheikh Amadou Bamba Fall def ko mu jiite direction maintenance construction ak équipement mu di poste boobu ku ñu ko jox sa Bamba maase na ndax lëf lu rëy ca nekk la cloche di yéenekaay bu bees xëy yeewoo ca conseil économique social et environnemental xeex bu saf-sàpp moo fa nar a am ci diggante Aminata Tall Aminata Touré ak Mbaye Ndiaye Aminata Tall ma jiite conseil économique social et environnemental ma nga ca ngoy caaxaan jëlewu ko fa Aminata Touré it conseil économique social et environnemental lu ko yitteel la ministre Mbaye Ndiaye it mi ngi koy bàyyi xel hôpital bu bees ba ñuy tabax ca Touba feebar na te sax taxawoogul bil direct info Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Atta Mbacké moo xëy di jébaane ak a kalaamel li am ca projet hôpital bu bees boobee ca Touba nee na hôpital ba ay tappale la ay njuuj njaaj la mafia la te dañu cee bëgg a nax président Macky Sall bëgg ko cee tuur lëndëm Serigne Bassirou ne entreprise SCPI bi ñu jox travaux yi amul mën-mën maanaam compétence su defar hôpital boobee te it nañu wax waa Touba ñaar fukki milliards ak benn yi Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké def Touba ana fan la jaar. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel. soo jëndee karo yu baax da ngay poser premier ba dernier karo doo ci gis défaut benn karo du fel